jaajëf. taxaw leen rek na ñëpp yëkkati ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xoti baax ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xoti baax ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xoti baax ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xoti baax ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xoti baax ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xoti baax ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xoti baax ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xoti baax ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xoti baax ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xoti baax ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xoti baax ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xoti baax ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xoti baax ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xoti baax ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xoti baax
ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. Aneer la wuy ma na yaatu ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. Aneer la ba ci guddi rek wala guddi. ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. ñëpp a baax ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. dem leen waay yéen saa bés dem leen waay. ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. xoolal fi nga dox. waaye Bamba xotti baax. ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xotti baax. ñi baax ñëpp a baax
waaye Bamba xoti baax ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xoti baax ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xoti baax ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xoti baax ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xoti baax ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xoti baax ñi leen ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xoti baax ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xoti baax ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xoti baax ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xoti baax ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xoti baax ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xoti baax ñi baax ñëpp a baax waaye Bamba xoti baax ñi baax
garmi baage la àndal kenn ku ne yor ngànnaay bu xàccee ñu dóor ba muy dem ahut ànd ak 1200 waaye sa maam yor yorub samedi ba dani jaam ñi toog leen ma dem liggéey ñëw ngeen añe ànd moom képp dem dikk indil nu lii te jamono booba ku tubaab joxu këyit fu sa maam xam reen buy musale dee ko gasi wol ko sange la ko bu xamee xaatim bind takkal la waaye tàllal leen ma ñaanal leen seen maam rekk ko def waaye ballay sa kenn du Cheikh Mouhamadou Lamine ndokk nag bi muy moom rek ngeen di moom rek nuy moom rek di yéen képp jërëjëf Mbacke li nu bëggan ëpp na waaye leneen ak leneen a ngi ñëw waaye jamonoy tey jii ajjanaay feetu te dunoo bëggul mu ànd ak menn riir mu dul dal képp ñëpp di bëgg jërëjëf Mbacke li sëriñ bi bëggoon ëpp na lool waaye nag nuy siyaar bu baax sa mbokk mi toog ci sa wet muy sëriñ Idaali Mbacke ibnu sëriñ Amar Fall soppeb sëriñ Sidi dib xaritam tey magam jërëjëf Mbacke kon nag duñu def lu dul jéeme wàcce kàddu yi Mbacke fasal nu baddil nu jox nu ndax lii am murit da koo mënta ñàkk nooru muy visa villa voiture santé ak CFA leen la ci murit mënta ñàkk Mbacke defal na ko bëgg na ñuy jëf bu baax ci kippaaruk sëriñ bi Mbacke na visa yi bari villa yi bari voiture yi bari santé ak CFA ci poos yi murit yi bu ngeen laajee nu joxe bu ngeen bëggee nu bëgg mépp sax bu ngeen ko defee nu jëf ko te ngeen def ci sunuy xel Mbacke Balla nuy dab seenu bëgg te bañ a bëgg leen jërëjëf Mbacke Balla alhamdulillahi rabbil alamin ginnaaw bi ñu sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala julli ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul sunu sëriñ waaye nag ci biir kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul olof yi dañuy wax ne déem gu ne bëy wu ne am nag déem ñun nag ku nu xam ñun Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mooy sunu lépp jaare ko ci sëriñ Amar Fall Mbacke jaare ko ci jëmm ju baax ji gor su baax si toog di sëriñ Cheikh Thioro Mbacke sëriñ Cheikh
ci turam laay waxee waaye mi ngi wax ci turu magam Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma mii ci biir moom Serigne Sidi Ndar ndax Serigne Cheikh waajuram wu góor Serigne Sidi waajuru Serigne Cheikh Thioro moo topp ci moom ñu bokk ndey ak baay soxna Indu Mbacké jur leen maam Cheikh Thioro jur ko maam Cheikh Thioro ak Serigne Touba bokk baay kon ci turu Serigne Cheikh la ñuy wax jaarale ko ci nag ci turu Serigne Cheikh Thioro ci ndigal loolu moo ma ko dee moo ma ko wax waaye jëfal ngeen ku mat a jëfal lu baax luñ la wax ci kilifa ci lu baax lu ko raw nekk ni ci Serigne Cheikh Thioro Mbacké gor su maandoo gi nii alhamdulillah bi noppee gis Serigne Amar Fall Mbacké ñun ñëpp dañoo ne ci kanamam ne ci ginnaawam topp ci moom di xëy ci ak bëggam di gont ci ak bëggam kon ci turam lañ leen di nuyu yéen ñëpp lii nag du mbetteel ci ñun ndax loo gis dafay am commencement ndax boo fàttalikoo le 5 septembre 1895 ca Ndar 83 marabu moo fa amoon ak benn sëriñ ñu boole ci sëriñ bi te sëriñ bi du nit ndax nit munta weesu ñaari fan wala ñetti fan nit kese bu ko amee te lekkut naanut kooku ko war a faatu la war a doon médecin yee ko wax te ñoom dañ ko jàng ba xam ko te fii ci Gédé Boussa sëñ Matar nettali na ne sëñ Mbàkke Boussa moo ko nettali ànd na ak sëñ Touba ñaar fukki fan ak juróom-ñaar mosuñoo lekk lu cin togg te bi set koor la ñuy yendoo benn xobu déem ak benn doomu tàndarma kon bu ñu doon nit dañuy faatu kon 83 marabu lañ fa yóbbu woon ak kenn ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul bokkut ak kenn bokkut ak moom ni ko yàlla bere nag nit ñi dañ ko war a nangu ndax alquran moo wax ñaar fukki yonent ak juróom la indi ci alquran yonent boo dégg rek yeneen téere ko indi yéen masab ñoo ko indi waaye alquran moom ñaar fukk ak juróom la indi génn juróom ñu nekk ulu asma Ibrahim Isa yonent yàlla Moussa yonent yàlla Ibrahim yonent yàlla Noohin yonent yàlla Isa yonent yàlla Muhammad te yàlla sun borom moo ne lii tax ma bind jaam ñi ñëpp ki tax ma bind leen mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon ségrégation yàgg dafi bu leen Cheikh Ahmadou Bamba jaaxal nit ñi réew mi dañoo war a yeewu te dégg Cheikh Ahmadou Bamba sëriñ bi la ñu war a dégg ndax yàlla bu la waxee ne bind na Moussa ak Ibrahima ak Isa ak nangam yonent yooyu yëpp ñu jaar fi kenn ku ne am ay say histoire ci alquran nga nangu ko ci alquran jàng ko gëstu ko ci hadis yu bari dajeeg moom nangu loolu ba pare munoo nangu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ni ko yàlla melal pourquoi pour lan ku nangu ak ku bañ moom Cheikh Ahmadou Bamba moom la yàlla def mu nekk en tête kuy liggéey yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu la suñ tuwaa fayut perte nga yéen na ngeen jaare ko ci jàmbaar gor su baax ngi sëñ si borom xaas Baye Fall la te li muy woote lu taggu si moom la yaay Cheikh Irom sëñ Amar Fall Mbacké loolu mën naa ko seet xam naa ko ci yow teraanga booy am nag maa ngi koy am man du ma jëy nit maa ngi sama juróom fukki at rus naa fu may fene xaw ma ba xam ndax suba laay dee wala ginnaaw suba kon lu ma lay wax ne lu leer lay doon waaye ku bëgg sëñ Amar ngi nii ku bëgg Serigne Touba ngi ku bëgg sëñ Baara ngi nii ku dundal kër gaa ngi ku sagal magam ngi nii loolu mën nañ koo seere te dëgg la ci ñun kee nag ñun mënuñu wax ci moom sëñ Amar moom sëñ Cheikh moom mooy sëñ Amar mooy sëñ Baara mooy sëñ Touba keroog ba Cheikh Sidi Mokhtar làqoo daf maa woo ne ma dañuy dem seeti ba xam ndax dañuy yeeslu wala déet man ka loolu nag sa mbir la keroog fii ci nii bi du ma ko nëbb dama ne ko loolu sa mbir la ñun demuñu ci sëñ Moustapha demuñu ci sëñ Muntaxa demuñu ci kenn yaay sëñ Touba yaa no doy yow la fi suñu bàyyi teg daanu ànd ak yow sa maam Cheikh Mouhamadou Bara ci daraje sa maam sëñ Touba yàlla guddal saw fan te sàmm la wéral la loolu de Mbàkke dañ koy ñaan ci sunu xol ñoo ngi koy dagaan yàlla sunu borom ci bis bi ndax bis bii kat man am naa yàqin bu wér ne lu ci waay ñaan mu nangu alhamdulillah ndax sëñ bi mu koy santaane dafa wóolu sëñ Balla Faali Jeng ak sëñ Moulay Jub Busa booba benn taalibe séeréeram moo ko jox aw bëy kon séeréer yàgg naa def lu baax ndax xaw ma séeréer yaa ngi may dégg wala déet
bi mu joxee Serigne Touba wenn bëy Serigne bi den ci bëyoo ba bëy wi am 24 heures ci moom mu ne ko Balla Faali mu ne ko Mbàkke mu ne ko wool ma sëñ Moulay Boussa mu ne ma dellul ca taalibe séeréer boo demee sama bëy wi nañ ma ko soppil am xaaf la mag ñi daa wax léegi la ñoo naan xar waaye ci làmmiñu sëriñ bi ne ko demal ñu soppil ma bëy wi am xaaf ba maa gëj ci séeréer bi mu ne ko foo jóge mu ne ko ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mu ne ko ana lum la yónni sëñ Tuwaay wax de ana lum la yónni mu ne ko sëriñ bi dafa ne bëy wii la bëgg ko soppil am xaaf séeréer bi daan ne alhamdulilahi rabbil alamin ba ma amee bëy woo xam ne dana jóge ca ku tedd ko Cheikh Ahmadou Bamba dugg ci sama gétt gi foogu woon na lii dinaa ko am daal di fa xuuti gétt gi daal di jël am koy yanu ko daal ne sëñ Mbàkke Buso bii baax naa mu ne ko bii baax na mu ne nañ koy sëñ bi sëñ bi dajale maam Cerno Ibrahima Faati Ndaamal Daaru sëñ Madloo Isa sëñ Masamba Diop Sam sëñ Daaru Asan Njaay mag ñooy buñ ko doon lim ñoom ñëpp ma dajale ne Balla mu ne ko Mbàkke mu ne ko Balla Faali mu ne ko Mbàkke mu ne ko tey la lan mu ne ko Mbàkke mu ne tey la fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar mu ne ko gàtt bi jàllale ma ko sama biir néeg bi jàllale ko ci buntub gannaaw ba te aal ma ab góor mooy paaka ñi xam Serigne Touba wax nañ ne keroog lañ mës a gis sëñ bi loj tuur deret mosu koo man ci xolam mosu koo man mustara yum tabaski mustara nag mustara gëléem te keroog xar mi mu jëlee ci sa séeréer ga ànd ak sëñ Moulay Boussa ak mag ñi ma àndaloon moom ci loxol boppam moo ko rendil boppam daan ne ko Ceerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko waxal bokk yi daan ne ko Madloo Isa yaag Samba Diop Sam ak sëñ Dawra sëñ Njaay wax leen ak dong yi ne leen bis bii koo xam ne sama mbégte sa mbégte la koo xam ne sama ndam sa ndama li commencé ci ginaar ba ci gileem nañ koy loj di ma ci santal yàlla sun borom te loolu secret la boo ko xoolee boo addatee turu yàlla bu ñuy wax xayyu 18 la lay jox nga jël ginaar ñaari tànk la am nag ñeenti tànk muy juróom benn xar ñeenti tànk muy fukk nga jël gileem ak bëy muy fukk juróom-ñett muy 18 loolu secret boo xam ne bi sëñ Tuubaa koy def te 18 mooy xayyu kon dañoo war a dégg Cheikh Ahmadou Bamba fi muy waxee ak ñun sëriñ bi muy nekk gànnaar bi mu daataa dem gànnaar jël na wérdu Tijaani jël na wérdu Xaadiri jël na wérdu Saazali yooyu yëpp jaar na ci waaye ca gànnaar la naan walam yesil bi xaasal warat suma taraka muddatan wa xaale alkitaabul xasisaar wirda nga xam ne aram na mu topp kenn ku yàlla yonent bi yàllaa ko ko wax nee na mu waxaale alkitaabul xasis nee na mu jàpp alquran def ko muy wirdam di ko waqaf di ko jàng di ko def lépp ba mujj yàgg yonent yàlla Muhammad fii ci Daaru Xuddoos ñi fi nekk lépp jéer yi bi leen di yonent bi jox seen mbir dañ naan damaa gént yonent ma nangam damaa gént dama yonent bi nangam ñi fi woote yëpp loolu lañu woote waaye sëñ Tuubaa mus laa wax ne la damaa gént yonent bi nee na ma rek lay wax ak ñeme engagement yonent bi nee na ci sëñ Tuubaa nga ko mës a déggee ci koy mujj a déggee billahi wallahi tallahi loolu doo ko dégg ci nit gént nag mën naa yatu yéen ñi toog yëpp mën ngeen a gént waaye gis naa yonent bi nee na ma yonent bi ne ko kudul man yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kudul yàlla sa borom bi la bind xëjoo ci ginnaawam beral saw yoon mu ne ko nan laa koy tudde mu ne ko al muridu ilallahi ku nam ma jóg ànd ak man jëm ci yàlla yoonu murid daal di bari coow am na ay kilifa yu doon naan yoonu murid tàkk-tàkku mboob la moo lakk seen kër ku ci ne jur nga jarbaat mu jébbalu jur nga doom mu jébbalu si munoo ci dara la ilaha illallah tàkk-tàkkul mboob la moo lakk seen kër am na ko wax fii sëñ Tuubaa dane ko da nga toog téeméer at ba seede lool keroog moom ñëwee sëñ Abdoulaye Mbacke sëñ Abdoulaye fanweeri xar la ko reyal toog mu jaa mu woo Baye Matar Fall ne ko Matar mu ne ko reyalaat ko yeneen fanweer mu ne ko moo ne Mbacke ñeenti daan mu ne ko doole sëñ Tuubaa laa koy woon tëralu ma ko ndax jaru ko la ilaha illallah mu yendu fa ba ngoon oto ba mu doon wàcc ba mu doon war mu yëkkati ko jox ko mu ne ko Mbacke yoon wu mel nii de ak ni muy doxee ak force bi muy doxee gisuma ko fenn dama am juróom-ñeent fukki at ak juróom benn waaye mën a dagg sama course ànd ak yow dama wax la sëñ Abdoulaye ne ko sala loolu la fi bàyyoon ba mu ñibbee faatu kon bu nu yàlla dimbalee ñuy ay morit judd ci ak morit ay taalibe sëñ Touba rafaatal ñu Cheikh Mamadou Lamine Bara rafaatal ñu sëñ Amar Fall Mbacké rafaatal ñu jëmm ji war nañoo sant yàlla suñu borom nit nag dana am lu mu jomb dana am lu ko jomb dana am lu mu xamut waaye sëñ Cheikh Thioro Mbacké jëmm ju baax ngeen nii jëmm ji juba ngi jëmm ju maandoo ngeen nii jëmm ji wuutu baayam te kenn mënu koo xas ci lenn mi ngi nii
man nag lii may wax dama ko wax rek ngir yàlla yoru sama dépasse waaw fi muy tibbee laay tibbee waaw ñu ngi may yot lu ne waaye lii dama ko wax ci muy dëgg ndax loolu nekk nangu dogalub yàlla nag boo ko defee cib jaam da ngay noppalu nit bu wuutoo sa baay bu doon dund war laa digal war laa tere nga war a yëkk sa addee di la ko jox sa taaw baay ne jonn nii nga ne du moom li ngay wax ci sa baay du dëgg ndax bu doon dëgg topp jëmm ji waaw nañ wax dëgg rek te yàlla tax njiit yàlla moo koy def njiit suñu borom moo koy def su soobal suñu borom fii mu toog du fi toog waaye moom di bàyyi mu wóolu na ko ndax amul taaw njaboot gépp ne fi nga ne ci tawat nga leen woo leen ma Cheikh fu ma nekk la ma woy si ba mu ñëwee fi benn baat rek la ko wax Cheikh fa mu jëm ci yowmal xiyaam la akbar naa fekk sama am sëñ Tuubaa naa fekk sëñ Baara naa fekk li ma bëgg lépp ndax mosuma def yàlla sama borom leen lu ñu naan astafurlah li ma fekk waaye njaboot gi rek Mbàkke moom laa xalaat sëñ Cheikh ne ko daal la ci naqari loolu mu jox xam moom fii ànd ak Abdourahmane Gaye ak Soxna Indi jërëjëfati Sëriñ Tuubaa Sëriñ Cheikh Thioro Mbacke yàlla na fi yàgg te loola nga def téye njaboot gi kenn jooyut sëñ Amar Fall Mbacke kenn marut kenn xiifut Mbacke te nag buñ gisoon leen nag dañuy toog fee maanu de ndax noonu dootuñu ko ay gone duñu jaahil jàng nañ te duñ gone kenn nag moom buñ gisoon luñ xamut it duñ ko mënal deen waaye dañuy toog fee jàpp suñu jàpp waaye bu tegee fa teg tànkam di as gor di ab jullit di ab taalibe di liggéeyal sëñ Tuubaa di liggéey bàyyim sëñ Amar Fall Mbacke daañu ànd ak yow yeddaali Mbacke léegi ak Sidi Borom xaas boo soxla woon ruude Mbacke fii ay dee fii billahi li la ilaha illa hu boo soxla woon ruude ñu rendi ma fii dara ji yonent bi te li may wax bu du dëgg si man yàlla moo faraan waaw kon Mbacke dun amuñu dara luñ la deseel jox nañ la suñu bopp adduna àllaaxira luy sa mbégte mooy suñu mbégte luy sa mbañ mooy suñu mbañ ku la jubu nañ ko ku la bëgg doy wuñ ko dara wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala